asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga am mbégte di leen dalal ci seen xibaaru météo gannaaw taw léegi ni si démb yi ñu jotoon a am ca booru Kédougou waaye tamit Kolda jëm ba boori Casamance taw yooyu ñi ngi wéy di ko séntu ci gox yooyu le rawatina nag diggante Kédougou ak Tamba ci guddi tey gi le taw yooyu dana wéy ci ëllëg ci guddi jàpp bërset bi ca boori diggu réew mi rawatina diggante Saloum Sine Saloum waaye tamit ca boori Casamance loolu moo fi gën a fës ci xibaar mbokk yi li ci des nag doon tàngaay boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi ci diggu bëccëg gi rawatina nag diggante Podor Matam ak Bakel ñu ñëw ci leeral xibaar yooyu le mbokk yi asamaan si dana wéy di leer ci daanaka diggu bëccëg gi waaye bu ñu demee ba guddi gi dana am ay niir yu jógee diggante Mali Guinée wàlliyaan nag jëm boori bëj Saalum réew mi ci guddi tey gi le waaye tamit ba ci diggu réew mi ëllëg ci guddi jàpp bërset mbokk yi ci guddi tey gi le comme niñ ko waxee ci tàmbali gi asamaan sa loo xam dana ami niir ci bëj Saalum réew mi ay taw yu ànd ak dënnu yu ñuy xaarandi diggante Kédougou waaye tamit ca boori Tambacounda taw yu gën a néew yoo xam ne ñu ngi koy séntu ci guddi tey gi le ba léegi diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda ak boori Bakel fudul nag goxi bëj Saalum yooyu le asamaan su dal lañ fi séntu asamaan si dana ami tuuti niir waaye séntu wuñu taw ci boori bëj gànnaar diggu réew mi jëm ba boori sow température yi dana dalee ci 20 degré ak ñett jëm ba 20 degré ak juróom mooy gën a fës ci réew mi rawatina boori bëj Saalum jàpp boori sow température yi gën a kawe nag mbokk yi ñu ngi koy xaarandi ca boori penku 20 degré ak juróom ñett ca boori Bakel fanweeri degré muy température bi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ca Matam mbokk yi ëllëg ci àllarba bi asamaan si dana leer bu baax jant bi moo fi gën a fës danañ nemmeeku tàngaay ci diggu bëccëg gi tàngaay gi nag mi ngi gën a tare ca boori bëj gànnaar ak penku fanweeri degré ak juróom ñeent ca Bakel lii ci diggu bëccëg gi lay doon mbokk yi 20 degré ca Matam 20 degré ak ñaar ca boori Bakel bu ñu xoolee ca boori Ndakaaru 20 degré ak juróom ñeent la ñuy séntu ca Ndakaaru ak Mbuur fanweeri degré ak ñett jëm ba fanweeri degré ak juróom ñett la ñuy séntu ca boori Sine Saloum waaye tamit ca boori bëj gànnaar diggante Linguère Louga jëm ba boori Ndar waaye tamit ca Casamance jëm ba boori Kédougou bu ñu demee nag ba àllarba ci ngoon jàpp guddik alxames mbokk yi asamaan si dana ami niir ay taw yu ànd ak dënnu dañuy séntu diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye tamit ca Kédougou Tambacounda ak boori Bakel ak ay taw yu néew yoo xam ne ñu ngi koy xaarandi mbokk yi diggante Ndukumaan waaye tamit ca Kaolack jàpp Sine ak ci Petite Côte bi mooy maanaam Mbuur foofee ay taw yu néew lañ fay séntu ëllëg ci ngoon ci àllarba bi jëm nag guddik alxames mbokk yi li moo gën a fës ci xibaar yi di fàttali rek ay taw yoo xam ne mi ngi wéyandi ci boori bëj Saalum réew mi tey ci guddi ñu ngi koy séntu bu baax ca boori Kédougou ak Tamba waaye tamit ay wis-wis yoo xam ne dinañ ko yaakaar diggante Ziguinchor Sédhiou ak boori Kolda ak boori Bakel mbokk yi ëllëg taw yooyu nag dana gën a dugg ci réew mi dana àgg ba ci diggu réew mi rawatina ci boori Fatick Kaolack ak boori Kaffrine mbokk yi li ma doon xibaar yi ñu ngi mën ngeen wéy di ñu topp nag ci suñu xarala yi rawatina ci Facebook ci X Instagram YouTube waaye tamit www.nasim.sn jërë ngeen jëf jox leen dig daje ëllëg ci leen xibaar météo jërë ngeen jëf